moom moomee di président Ousmane Sonko ngeen koy gis noonu ci nataal bi muy def ab reetaanam sol koppiteem ak benn grand boubam mel ni ku neex dara lool ci kanamu ñi nga xamante ni ñoo di ay soppeem waaye moom moomee nag mën nañ ne ay soppeem yooyee sax jamono ji dafa yokku lool ba jéggi dayoo ginnaaw bi nga xamante ni état bu Sénégal wala ñi nga xamante ni moo di justice bi daal dina koy teg loxo ba tëj ko fi nga xamante ni moo di ci prison bi bu camp pénal moom moomee nag mën nañ ne tëj googee noonu maanaam daanaka ngëneel la ci moom ngëneel la sax nag ci moom ndax nag mbëggeel gi nga xamante ni sénégalais yi bëgg nañ ko ba léegi day wéy di continuer di gën a sax di gën a dëgër waaye Ousmane Sonko moomee nag cofeel bi nga xamante ni sénégalais yi am nañ ko ci moom cofeel boobee toujours da nga koy gis ci kanamu ñi nga xamante ni ñoo di kanamu sénégalais partem bi nga xamante ni moo di Pastef les patriotes ginnaaw bi nga xamante ni tas nañ ko ci ay papier waaye parti bii nag na ngeen xam ne ba léegi day wéy di gën a dëggu ci xolu ñi nga xamante ni ñoo di xolu sénégalais yi ñuy gën a bëgg parti bi donte nag sax tas nañ ko nee nañu waaye ñoom li ñu jàpp mooy que ne parti bi ba léegi tasuñu ko ndax nag ba léegi bu fekkee ne parti bi mu ngi seen biir xol tasuñu ko ba léegi moom mii nag di Ousmane Sonko nag mën nañ ne tuuma yi nga xamante ni teg nañ ko ci ndoddam li nag mu nekk tuuma yoo xamante ni yu diis a diis gann la nag ba tax na sax sénégalais yi jàpp nañ ne tuuma yooyu nag mën nañ ne tuuma yu diis la waaye nag nekk na tuuma yoo xamante ni yu tegul fenn la parce que jàpp nañu ne tuuma yooyu nekkul ne Ousmane Sonko mii moo def lu ñu mel